من زن غير الله يغني أو يضر فزاد في دارين سكب ودر. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ Samb noo ngi lay nuyu di nuyu mbokki réew mi yëpp di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Mahamadul Muntaqa yàlla yàlla kattanal ko te dëgëral ko te taw feexal ko ba yéene yim yéene liggéeyal sëñ Tuubaa yéene koo liggéeyal diine ji yàlla defal ko ci lu kawe njortam ci barkeb sëñ Tuubaa te ànd koog moom. waaye nag nuy siyaare tey nuyu sëñ Abdou Samad Mbakke borom xol bu laabiir bi waaye borom ngëm gu kawe gi borom bëgg sëñ Tuubaa gi bëgg goo xam ne dara desu ci borom laabiir gi te yéene ñëpp jàmm te amee xalaat yu kawe ak yitte ju kawe ba mépp mbir moo xam ne mbii jóg na mu jëm ci diine ji jëm ci taalibe gi jëm ci bokk gi mu di ci taxawaay yoo xam ne taxawaay yu kawe njortu la ba lii nii tey moo ci mujj nii tey noo ngi koy siyaare te di ko ñaanal yàlla kàttanal ko te wéral ko banaaram yëpp mu àggale ko ni mu ko bëggee ci barkeb Sëriñ Tuubaa di nuyu Cheikh Bassirou moom Sëriñ Abdul Xaadir ci mat gi ak taxawaay bi ak yaatal gi ak gëm gi ak bëgg gi sëñ bi ak nangu cee sonn nangu cee def waxtoom ak léppam noo ngi doon déglu waxtaan wi kilifa gi dañoo soxla woon moo tax booba tey mu amuñu woon amuk jotuk mën ko déglu waaye dañ koo déglu benn yoon doy nu dégluwaat ko ñaari yoon dégluwaat ko ñetti yoon discours boo xam ne dafa matale ci wàll yëpp li ci feeñ lu baree bari la wet goo xool rek da nga gis ne googe wet matale na fa nga xam ne ki doon def discours bi waajal na ko ci jëmmam waajal na ko ci xam-xamam waajal na ko ci xelam waaye waajal na ko ci ak bëggam xamee ni bu baax ne ki ko doon defloo lii de juumut xam na ne mën na ko bu wóoru ndax yi ci aju ci yi feeñ ci ay qualité yoo xam ne yi benn bu ci nekk mën nañ caa jàpp kenn xamul noo koy waxee bi ma ko déglee ba noppi sëriñ dama xamut man ku ci commentaire fooy tàmbalee commentaire bi man xawma ko ndax wet yëpp a matale te yëpp a leer ndax historique bi ni mu ko defee màggal gi leer na ci boppi ñëpp tey lu ci waay xamutoon xam nga ko xam nga ni ko sëñ Tuubaa fonke woon ak fi ko sëñ Tuubaa tege ni ko sëñ Tuubaa digle woon ak ni mu ko daan taxaweel boppam mbir moo xam ne nag sëriñ bi ci boppam moo ko doon taxaweel boppam digle ko moomu mbir ab murit mënatu am lu gën a kawe loolu leneen looy defati lu nekk looy tàndale la di ko làmbutu waaye mënatoo am nag mbir mu leere noonu borom moo ko defal boppam digle ko taalibe yi ñu di ko defal kon loolu buñ ci waxutoon dara it loolu rek doyoon na ak leeral ci ne mbir la moo xam ne nun murid dañ ko war a fonk te jàpp ko te def ci suñ kem kàttan leeral na ko ba mu leer nañ leeral na jaar-jaar yi ak ni mu dem baag si fii waaye leeral na it nag ñam ko àndaloon muy ñooñee nga xam ne yaakaar yàlla ak yonent bi doyloo sëñ Tuubaa moo leen boole woon ak moom te bañuy ànd ak sëñ Tuubaa bàyyiwuñ woon xel ne yëf yi dana neex baag si fii ñoom yàllay keesee leen àndal boole woon ak sëriñ bi dama am sama mbokk ma buy firi dafa naan bul firee ne as-saabiquuna bul ko baamtu ne as-saabiquuna ñu jiitu woon de as-saabiquuna ñoo raw ndax ñoom nag bañuy ànd ak sëriñ bi yii ñu gis nii ñun ba tax ñu ànd ak sëriñ bi taxutoon ñoom ñu ànd ak sëriñ bi ndax ñoom leer na ñoom ñooñee yàlla kese moo leen boole woon ak sëriñ bi nun ñii nag xamuñ ba xam nun ndax yàllaa nu booleeg sëriñ bi wala njariñ lu bari noonu booleeg sëriñ bi
léeg-léeg man dama koy natt ba yàgg du ma mën a xàmmee mbir yi waaye da ngay dem ba mu yàgg nga jàpp ne yow mii njariñ lu bari lii sëriñ bi am moo la booleeg moom waaye bu melutoon ni sootu doo ànd ak moom ñooñu seen mbir sëriñ bi leeral na ko ci wàll yépp sëriñ bi leeral na diggante taalibe yi ak sëriñ bi ci ñi nga xam ne noonu la leen noonu la ñu war a jàppe sëriñ bi ak fi leen sëriñ bi teg sëriñ bi leeral na taxawaayu kilifa gi di sëñ Muntaxa yërmandeem ji ak njariñam lu bari li ak yëgam gi ak fonk gi mu fonk taalibe yi ak yëngu gi mu yëngu suba ak ngoon te lépp dara waralu ko lu may diine lislaam ji ak yoonu sëriñ Tuubaa yi moom leeral na lépp waaye sëriñ bi leeral na itam nag dëkk Tuubaa bii nga xam ne moo taxoon sëriñ bi di sonn fu mu mas a dem fu nekk rek dëkk bee ko taxoon di sonn ak li ci aju lépp sëriñ bi wax na ko li jaar suñu diggante moom ci worma diggante mag suñu diggante ak sëriñ bi jumaa ji ak li ci aju sëriñ bi wax na ko li war a aju suñu diggante moom ci wormay dëkk bii sëriñ bi wax na ko li nga xam ne moo war a nekk suñu taxawaay suñu diggante ak sëriñ bi leeral na ko kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi moo xam ay daayira moo xam ay kuréel lañ kenn ku nekk war a taxaw sëriñ bi leeral na ko kenn ku nekk nga xam sa taxawaay ñi nga xam ne dañ fee nekk ci wàllu état di maire bi ak li ci aju sëriñ bi leeral na ko lim ci war a wax na ko suñu digganteeg état taxawaay yi nga xam ne moom la ñu war a taxaw ak taxawaay yi ñu taxaw sëriñ bi leeral na ko li jëm ci wàllu marché yi sëriñ bi leeral na ko li jëm ci wàllu commerçant yi nga xam ne dañoo ñëw ci dëkk bii di fi liggéey sëriñ bi yaatal leen bañ am li ñu am ñu wàññee ko maanaam bëgg a faye sëriñ bi li ñu koy faye sëriñ bi leeral na ko kon daal daanaka day mel ne wet goo mën a wax rek goo mën a làmb rek sëriñ bi leeral na ko léegi nag li ci des mooy kenn ku ne nga xam ci lu ci sa wàll lu ci sa wàll mooy kenn ku ne yëg ne ak taalibe la booleeg sëriñ bi kenn ku nekk li la booleeg sëriñ bi itam yaa ko waxal sa bopp sëriñ bi campagneul kenn ku nekk li la fi indi bàyyi la fi yaa ko waxal sa bopp la nga waxal sa bopp nag mooy dangaa ñëw di sëriñ bi jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira loo ca teg loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko ñaari baat yu gàtt yooyu de moom bu fekkoon ne dëggal nañ ko nun kon discours sëñ Bass Abdou Khadre bi sax mën naa ñàkk ndax boobaa day fekk lépp day tegu ci yoon saa boo gisee nag leeral yi di am rek dafa fekk na nun lan waxoon noo ca dolli dara mbaa noo ko bàyyi waaye buñ ko bàyyiwutoon kon lii du am kon foofu nag lan war a delluwaat bu baax xam ne nun ñii kenn ku ci nekk am nga sa genti maam waaye da ngaa toog ba yàgg say maam xajatu leen fa te amu leen genn gannaaw gu ngeen yaakaar ne war ngeen faa mën a boote gu may gannaaw sëñ Tuubaa ngeen daw ñëw ci sëñ Tuubaa fekk si ko fekk si gi ñu fekk sëñ Tuubaa nag nun dañ koo tooñoon mu nëbbutuñu làqutuñu dem ca liggéeyam nu tooñaat ko wëraat ko ba gisaat ko ñu wëraat ko buñ ko wëraatee ba noppi noonu ko sëñ Bass waxe nag la taxoon mu du ñu daw ñu ñëw sottiwaat ko moo waral fitne jii nga dégg ci dëkk bi ak coow li ak wax yi yëpp kenn ku ci nekk de li nga ñemee ci dëkk bii sa genti maam yi sax boo fa demoon doo ko fa ñemee te doo ko fa sañ kon boo ko fi ñemee mbaa nga sañ ko fi baaxuk sëñ Tuubaa tax waaye baaxuk njabootu sëñ Tuubaa yii fi nekk moo tax waaye bu leen neexoon yëf yi dañ koy régler ba mu ne coog te loolu de njukkal la loo xam ne waruñ ko woon a delloo sëñ Tuubaa njukkal loolu ndax moom de buru woon yàlla ji àdduna ji rek dafa jaar ci ñun maanaam sëñ Tuubaa lu mu wax ñu def ko lu mu tere nu bàyyi ko ndax nun ñii fi nekk de kenn ku ci nekk mën ngaa waat ne sa bàyyi la gën waaye mën ngaa waat ne yaa ko man nag ndax lu sa bàyyi doon def ci benn bis yow ci weer yow mën nga ko def ci benn bis te loola la ko may nag mooy ànd ak sëñ Tuubaa rek la ko may kon waroon a takkaat suñu digg xolaat bu baax a baax xam ne yii ñuy wax yëpp de du kenn nu na coow lépp nu na dana war a delloowaat suñu xel na xoolaat ba xam ndax itam ànd ak sa kilifa war a def ni sëñ Muntaxa waxoon ne man sama kilifa dama koy bàyyeek boppam bàyyeeku sama bopp nun nag dañuy téye suñu bopp ba noppi bëgg a nangu nag sëñ bi boppam ci boppam maanaam loolu nag lu mat a xoolaat la
loolu nag lu mat a xoolaat la suñ bàyyee woon suñu bopp ak sëriñ bi bàyyee sëriñ bi boppam te déglu ko kon dara du xew waaye nun nag doo ko du def te discours sëriñ Bass bi war nañ cee xamee ne kon nit ñi nekk fii naan sëriñ bi daa war a wax sëriñ bi daa war a def lii sëriñ bi daa war a def lee war nañ cee xamee ne kon sëriñ bi li mu war a xam lépp xam na ko ndax dégg nga ndawam len lu ci nekk faram-fàcceel na ko façon boo xam ne bii yow xamoo woon ne nii la demee te noonu la demee tam mi ngi koy doxal te kenn yëgu ko ak baaxama tax mu di nu leeral nii di wax mbir yi waaye nañ xam ne mbir yëpp a ngi dox yaa xamul ni muy demee nag liñ bëgg mu am nag bëgg sëriñ bi nag maanaam waxtu nekk mooy taxaw ci mbedd yi mooy taxaw ci conférence yi mooy taxaw ci rajo yi mooy taxaw ci lépp naan nii la demee naa la demee loolu nag kilifa du ko defal kenn li mu war a wax mi ngi koy wax ñi mu ko war a waxal ñi ngi koy wax mi ngi leen koy wax li ñu war a def ñi ngi koy def ndax nit kat saa boo ko dee joor daf laa sori waaye kii sës fi yow doo ko joor kon sëriñ bi li mu war a wax mi ngi koy wax sëriñ bi nag discours bi responsabilité bi ci feeñ dafa rëy lool xam ne nit ñu responsable ñi ngi nii ñu xam li ñu war a xam te xam li ñu war a def te xam fi ñu war a teg seen tànk ngi nii feeñ na ci waaye fidu yi ci feeñ itam xam ne nag lu yàgg nag bu dëgg ñëwee rek nga taxaw ànd ak dëgg te doo ci faal nag kenn loolu tam feeñ na ci discours bi te loolu la ci ëpp solo nag ñu yëg ne maanaam maslaa fi nekk noo ko Sëñ Muntaxa waxee waaye nag ñii maslaa téewut xam nañ lépp waaye nag bu taxaw jotee daañ taxaw ne lii la loolu Sëñ Bass feeñal na ko ci waxtaan bi bu baax déglu nañ ko bu baax a baax yàlla nañ ko yàlla fayal lu jëm ci wàllu jumaa ji loolu rek moo ci am leen war a dooleel bu baax kattanal leen bañ joxaat Sëñ Tuubaa gëdd gi nga xam ne moom la yellool képp koo xam ne kii ñëw nga fa te indi fu lu noonu ñu daal lay delloo ca saasa buñ ci sax am su lu ñuy masla te jàpp naa ne muqaddimatul xidma ña nga ca jàpp naa ne loolu moom daañ ci taxaw lu jëm ci wàllu daayira yi ak kuréel yi biñ doonee ay kuréel ba noppi kenn ku ne nekk di yëngu fi barab kuréel yëpp nag war nañoo mën a àndaataan nekkaat yenn doole nag yoo xam ne dañuy defandoo di tegandoo ndax kuréel bu nekk am na wet gu muy fare te wet googa sëriñ bi soxla na ko kon nag loolu bu ñu àndandoo nekk benn nag day daal tax mu gën a yomb lool te mën naa nekk nag waaye nag du caagee ne kuréel bu ne day nekk fi bara am looy def te waar wi di wenn te it waar wi dafa war a xëttaloo kon war nañoo mën a ànd nag yaa rabbi ij'alil muridiina maha fii isnika asini wasam laj maa nag mooy loolu mooy kuréel yi nag àndandoo nag nekkaat yeneen doole nag nekkaat yeneen doole joo xam dañuy taxaw ci nii waaye maire yi ba nag taxaw ne ànd ak ñoom nag tañ bañ a am luy jaar seen diggante wala ay conflit yu fay xew ndax boobaa liggéeyub sëriñ bi rek mooy tardé te ñoo bokk lu ñuy def kon normalement war na ñoo àndoo nekk benn lu jëm ci marché yi ku lu mel ne marché bi nga xam ne moo nekk ci marché gaar bi keroog biñ koy tabax biñ ñi koy di ko dagg man ba ma ñëwee dama leen ni waaw yéen dëkk bi nga xam ne fii ne dafa xat amatul benn espace mbedd mi nga xam ne ma nga jógee Mbàkke jaar fi raay bi jaaroon kon ni ñëw gaar bu mag kon ne ba jumaa ja ba léegi gis bi ngeen war a am ay teer ak ay leneen ay yëf-yëfaan yoo xam ni dafa war a ñëw di loo xam ne bi dañ koy soxla loo xam ne dafa war a ñëw daw ba costé ca biir jumaa ja amu leen fi lu may lii ngeen di ko daggaay marché lii da duy wax da ngeen ko waroon a bàyyi kay mu doon espace bu fi nekk boo xam ne saa buñ ko soxlaa ke bañ ko njëkkee dagg ca yoonu ca tali ndaamaatu ba kër yooyu ñu def foofu laay ne yéen a ngi def erreur bu mag de mbedd mi da ngeen ko waroon a bàyyi mu jàll comme continué na ma nga jógee njaareem jaar ci raay bi continué ba ko si jumaa ji dañ koy soxla te àdduna doy dox rek te it nag yu mel noonu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax kon li wéeru mooy dañ ko war a toj di espace bi ba bàyyiwaat espace bi ni mel xam ne dañ koy soxlawaat ci yeneen yëf yoo xam ne mi ngi ñëw lu jëm ci wàllu dëkk bi itam xam nañ ne nit ñi dañuy soog a wax rek waaye kenn ku nekk fa nga dëkk ba nga fay dëkk xam nga ne fii yoon ndox la dem fekk ab déeg nga dëkk ca boo ëllëgee gi ci biir bu ndox ma ñëwee dëgg la ku lay dimbale war naa ñëw ndax moom fii dëkk yërmande la ak ndimbal waaye xam nga ne nag li nga def yaa ko def parce que fi nga dëkk xam nga ne yoon ndox la su boobaa nañ ko bàyyee xel bu baax a baax bu ko defee li jëm ci defaraat dëkk bi assainissement bi léegi ñu àndoon ak sëriñ bi dem bëgg dem ñoo fi nekk ba léegi te kenn ku nekk la sa maam manoon bu fekkee sa maam manoon na fukk yow mën nga junni te dëkk bi ñu daal di koy organiser waat defaat ko ay mbedd yu mag tudde ko ay kilifa gu nekk jox la responsabilité ci mbedd mooma la ngay liggéey nga di ko fa def quartier yu mag yi ñu seetaat chef de village yi ndax fi ne comme neex rek doon ab chef de village maanaam boo mënee fayu impôt rek mën a jaay kër am looy kii rek daal di nekk sa chef de village maanaam te loolu la du liggéey su fekkoon ne maanaam ruq bu ne dañ fay teg ku ko mate
kookee ko mate na day ànd ak ilimaani jàkka ja ànd ak kilifa diine ga fa nekk ànd ak chef de quartier ba fa nekk ak président daayira ba fa nekk ñu taxawal la ñuy taxawal ci ndigalul sëriñ bi mën nañ ko organiser ba nga xam ne bii booba quartier dana tegu ci yoon dana ci bari loo xam ne sax boobaa danañ ko mënal seen bopp ndax jumaa ju ne mën nga am kees goo xam ne gi kees googu jullit ya fay daje ñoo fay dajal lañ fay dajale lañ munta ñàkk ñu di ko fajal seen bopp te boobaa du àgg ci sëriñ bi te loolu lu mën a nekk la ndax ñi ngi koy def ci yeneen béréb ndax nag ay juutee ki ay impôt ki patente yooyu ay amukaayu xaalis rek la te nun am nañ bu gën a gaaw mooy aca murit moo gën a gaaw loolu te it ñëpp a koy nangu nag ah bu ko defee lu jëm ci dëkk bi yëpp nag magal Touba dañ ko waroon préparer préparation boo xam ne bii maanaam dëkk bi day am budget at mu jot day am dañuy wateel dëkk bi budget boo xam ne bii maanaam budget bii màggalu ren gii ba màggalu déwén lii lañu war a def ci dëkk bi loolu nag bépp murit buy màggal si bu nekk am nga ci warteef moom di doonte ab téeméer lañ la ci sax maanaam da nga xam ne lii war na la ci boo dikkee na nga ko def nga xam ne budget bi bala ñoo màggal balaa màggal gi jeex budget bi dana daje ñëy liggéey continuer liggéey bi balaa déwén bu ñëwetee def ko ndax manu na lu manu la ndax Sëñ Tuubaa moom yëf yi tam moom nit ñi ginnaaw moom yëf yi moom nit ñi nag mën nañ ko organiser ba nga xam ne lu yomb lay doon su boobaa murit yëpp a koy nangu bu ñu ko tegee ci yoon wu leer ba tax na daal sëriñ bi daal man damay xaw a gëlëm ci discours bi ndax discours bi dafa matale goo xam ne gi moom xaw ma sax fu ma ciy taxaw bu dee ci wàllu commerçant yi bis bu set da ngay dégg ñu bari naan gouvernement defut nangam sëñ bi daa war a def nii sëñ bi daa war a nangam ak nangam lii coow li ne cobbay waaye yow ki nga xam ne bii maanaam da ngaa ñëw sëriñ bi aar la sa lépp sëriñ bi gàddu ko dara waru la nga ne ci sécurité bu wóor ngir baaxuk sëriñ bi yow wërsëg wi nga am a kës néew gis ne maanaam waa dëkk bi soxla nañ ko nga wàññeeku koñe leen ci ba kenn xamut foo jëm yow boo wàññi ko di wax ab gouvernement wala nga di xas kenn yow ana koo gën yow bu fekkoon ne yaa doon gouvernement yow lii gouvernement def taxawee ci sëriñ bi taxawee ko ci te sëriñ bi waxal ko boppam taxawee ko ci dëkk bi Seex Bass wax ko kon boobaa yow doo ko def da ngay wax noonu rek kon noo war na yor jikko yoo xam ne yi maanaam ku dikk ku ne bu ñu xoolee xemmem Sëriñ Tuubaa da nee na woon képp koo xam ne kii bàyyi ko nga fi man dajee ku jëm si fi man nga wan ko lu tax mu wàññeeku ba ak siwut ba yow man xeamee du ma la ko baal te loolu nag bari na ci murid yoo xam ne loolu la ñuy def kon loolu nag lu mat a bàyyi xel bu baax a baax la lu jëm ci wàllu màggal gi nañ ci bàyyi xel bu baax ndax it ak bari na ci ñoo xam ne bii li ñuy def du taalibe ak ngistal la nag ngistal ndax nit koo xam ne kii màggal gaa ngi ñëw am lu la ci war am lu la war sa kërub sëriñ am lu la war ci sa kër maanaam nga wàññeeku ne nag da ngay def ay safariyaat xaw ma bala nga am lépp nga dem ko ci àll bi jënd ko fay nag togg ko di woote nit ñi di coow bu màggal gi ñëwee maanaam doo ci togg benn ndab loolu nag moom sëñ bi ak naa fekk dong lay tekki loolu moom du dara ndigal li daal mooy sëriñ bi bisu màggal gi la wax leen yow nag bu la bisu màggal gi mën naa jag ni nga xam ne la ko sëriñ bi bëggee loo ca mën a dolli baax na waaye nag naafila nag bala nga ko war a def sëñ bi da ngay def farata ba noppi waaye farata ci taxaw ba noppi ngay def naafila yi farata ñëw doo ko def loolu daal duy wax nag moom loolu duy wax ba tax na sëñ Bass daal na xam ne damaa taxut a jag ni waaye discours bi daf ma bilimbaane daanaka ba mënuma ci xam fan laa ciy taxawee waaye na nga xam ne daal ñi bëgg lu baax ñëpp rafetlu nañ ko ñi bëgg lu baax ñëpp sant nañ ko ñëpp apprécier nañ ko li mu war a wax lépp wax na ko dara desut kenn ku nekk am nga ci sa wàll ku ko teylu par benn nag da nga xam li ci sa wàll état bi itam na taxaw na yokkaat effort bu baax xam ne dëkk la boo xam ne noonu ko sëriñ bi waxee maanaam buñ yem ci chiffres yi ñu joxe naan loolu noonu la toll déedéet tollut noonu dëkk bi boo dikkee xam ne ndakaaru ëpp ko lépp loo xam ne bii dëkk ndakaaru yeyoo na ko dëkk bii da koo yeyoo teyit mu am bis boo xam ne bii ndakaaru amu ko kon loolu nag lu mat a bàyyi xel bu baax a baax donte nag mi ngi góorgóorlu noonu ko sëriñ bi waxee maire bi nañ taxawaat bu bëkk dem la wax naa ko Abdoulaye Ka bi fi sëriñ bi yónnee si ak Cheikh Bass yónnee si fi bi ñuy wax reewani nit ñi ak nit ñuy demee dama ko ne seen melokaan yooyu ñu mel moo leen tax a bàyyi seen cosaan yi ñëw fekki Sëriñ Tuubaa yow mi nga xam ne dañ lay tudd Sëriñ Tuubaa nag yow melokaanu Sëriñ Tuubaa yi rek dañuy dem ba mujj yàgg képp koo xam ne ki bëgg na lu baax dana la fekk ci loolu ba tax na daal sëriñ bi noo ngi gërëmaat Sëriñ Abdou Samad bu baax di ko santaat di ko ñaanal yàlla taxawu te sàmm ko te aar ko di ñaanalaat Cheikh Bass di ko xamal ne ñoo ngi koy encouragé waat bu baax xam nañ ne lim nekk gëm na ko teyit wóolu na ko teyit ki koy liggéey la wóolu na ko teyit yëf yi teg na ko ci yoon
ndax nag bu ko tegutoon ci yoon it boobaa am na ñi koy critiquer xëy na ci la ñuy bokk waaye loolu mu ne nag nit du ragal critique nit daal li muy ragal mooy teg tànkam fu mu ko war a teg waaye kii wax tax xam ne li muy wax xamu ko mbaa li muy wax leneen a tax mu di ko wax kooku kenn du ko déglu li wér te wóor daal ñu baax ñi nga xam ne daal moom Sëñ Tuubaa ñor na leen li wér te wóor mooy li nga wax dégg nañ ko sëñ Abdou Samad noo ngi lay ñaanal di ñaanal mbooloo mi yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf من زن غير الله يغني أو يضر فزاد في دار